la hawla wala quwwata illa billahil aliyil asim noonu lañ koy waxee boo ko dee firi mooy àdduna ginne ak alaxira fappeen ko tàmbalee ba fa saw yem asamaan ak suuf diggante bi lu ñuul ak lu xees lu gàtt ak lu njool ku am ak ku ñàkk kuy dund ak kuy dee soo boolee ñëpp en global teg leen kenn ku ci mën a def dara nga xam ni moo ko def amu fi ku mën a fexe ba li fi nekk nga jële ko fi amu fi ku dul yàlla suñu borom tabaraka wa taala laa hawla wala quwwata illa billah laa hawla amul kenn ko am kartan gum mën a defee lu neexul yàlla nga xam ni danga koo fexe ba mu am te neexul yàlla jàpp nga ni mën naa ne munul nekk parce que yow mi fexe mu nekk sax yàlla la nekkal boo demee ci benn téere bu ñuy wax jaw arul nafis wala tasawdu si xaar sa maam xaadimu rasul day wax ni àdduna gépp bu ñu daje woon bëgg a créer bantu almet créer duñ ko mën almet ki ko créer sax defu ko ki defar bant bi defu ko daa dem fekk bant fëlawu mu dagg ko weer ko ba mu wow mu daggat ko def ko ay bant fi naw sos ca la mu bëgg a sos mu bëgg a defar poisson dem jëli këriñ boole ko yenn gaz carbonique ak yeneen yi togg ko ba noppi def ko ca bopp ba boo ko see mu tàkk maanaam yàlla dafa def ba noppi mu sàkk ci li yàlla sàkk defar almet waaye defarul almet de mënta am bant mënta am poisson poisson yàlla rek xam mbubb bi nga sol nii bu jàpp mukk ni ràbbukat bi muy usine bi wala nit ki déedéet suñ borom moo saxal watiin wa saytuun wa toori siiniin ñu jël garab boobee wateen ba jël ko ba noppi dugal ko ci machine dëbb ko ba mu nooy def ko lañ ko ba mu def kii ñu dugal ko fenn boole ko ay liquide ba mu def kii ñu ràbb ko desene ko waaye garab gi yàlla ko fi def du nit du dal du mbubb du kawar du tànk du leneen yàlla képp mooy sos bu sosee ba noppi nag nga sàkk ca coskaam def ci li nga bëgg a def wax kay copier waaye original wala originalité nu ngeen ko mën a waxee baax na borom bi rek ko moom tabaraka wa taala assis loolu lay wax ni laa hawla kenn ci yéen ku mën a def dara amut wala xuwata ku mën a fexe ba li ma fi def nga jëlee ko fi amut buñ la laajee kan mooy sos neel borom tabaraka wa taala illa billahi aliyil asim buñ sosee ba noppi ku ko fiy jëlee kan la neel billahi aliyil asim boo ko di firi loolu ngay wax la hawla wala quwwata illa billahi aliyil asim moo tax boo ko di wér yaa ngi wax yàlla ne ko man ak lu fi ne yow bu dul yow dara mënu fee ne man ak lu fi nekk yow bu dul yow dara mënu fee ne man ak ku fi nekk yow bu dul yow dara mënu fee ne mooy la hawla wala quwwata illa billah loolu boo ko waxee yàlla mu may la lépp limbe la bëggoon aussi waaw moo tax man ci laa jëm dama la bëgg a xam ne booy xam nga dama la wax ci wér li tax nit di wér du jariñu mooy ñàkk a teewlu soxna sa yàlla boo koy tudd wax naa la fii nii la dangaa war a jël li ngeen di tuddee intention maanaam xam ni lii laa bëgg a def décision waxoon naa la fan yee passé dañ ciy dellusiwaat rek ni la li nga daj ci ñëw nasu yaa ngi koy fàttaliku ngeen ma tuddal assis ba wala naan daa dem jëru sat laam sang boppam teg ca njiit lay teg ca leneen foo ajëm assis nasu loolu lépp bokkagul ci nasu mais préparation dem nasu wat si kim bi ma daa mën a tiitaru jël seetu bi assis foo jëm no damay génn quoi teggul nasu noppi dem gàddu saag bi pantal mbagg bi foo jëm nasu ci naw lépp jëm nasu nga la bopp dugg ci oto ba langal caabi yi waaw doo ko taal nag waaxu bale daret nasul xoolal li mu daj pot ñëw nasu te loolu benn la ci yenn yi nga xamante ni bokkut sax di ngant mi yàlla yi defal borom bi tabaraka taala boo ko bëggee ñaan mu may la nit ñaa ngi ñaan ba son duñ am ni ñu ñaane la ad'uuni astajib lakum la yàlla wax
ci portam bu jege bii dañuy wax ne yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi fépp mais suñ demee ba 4 heures du matin wàcc jëm suuf su doon dafa nekk ci chambre day ubbi fenêtre bi sës ci mbedd bi jàkkaarloog waa mbedd mi ni leen kan ci yéen moo bëgg ma jëlal ko programme am noonu la yàlla def ci asamaan su mujj si 4 heures du matin jëm suuf moo tax ku fekk ngay nelaw amoo sens bëgg yàlla may la te ngay nelaw ba ji ba 8 heures jot daana mos a waxtaan waxal ca xel heure bi muy nelaw ak heure bi muy yeewu heure boobu la gis nga Aïssa son Aïssa heure boobu ñaare boo seetee AVC ñi gën a bari ci nit ñi ci leen di dikkal feebar AVC tëdd dem war a jóg mënatoo jóg nga fi ni nii toll sa xel day fonctionner day daw comme montre suñ dee ba minuit passé jëm 1 heure du matin 2 heures day wàcc di tëdd heure bi ñuy nodd as-salaatu xayri mina nawm la fekk muy nelaw moment boobu ñoom su la ci feebar duggee pour ñu faj la du yomb. dëgg. dama ci médecine ñoom dañ ma déglu heure boobu la fekk xel tëdd ni laaj nag ku ko bëgg a yeew ko. du jóg ko yomb sax. li tax lislaam maa ngi ñëw ci question bi de am solo lan moo tax yàlla programme ni heure boobu jotee nee leen fël lit gaaw do yee leen xel mi parce que soo ci fekkee tëdd rek pare nga ñi gën a bari ci feebar yi heure boobu la ñu am problème heure boobu noonu boo tee demee naaw yee ko sax maanaam teel a tëdd baax na waaye teel a yeewu baax na parce que sa xel jógaat fonctionné waat dox yàlla ne rasulullaay dama lay jox benn médicament boo xam ni au lieu kon nga mel ni ñu nekkutu julli nga xam ne heure boobu day fekk ñuy nelaw leen maanaam mën na noo loru mën noo def lu ne bari jotee nga yee sa gaay mooy nee leen hayya ala salaa hayya ala falaa xad xaamati salaa jóg leen gaaw heure boobu nga jóg nga yeewaat xel mu commencé dawaat loolu beneen programme la boo xam ne dañ ci ñëw ëllëg kon koo xam ne yaa ngi koy biddante xamul maa ngi wax toujours nit ñi leen deneen wér nangam te bu ngeen julli si ba ngeen def ko yeewu leen heure bi ku bëgg yàlla may la wax naa la fii ni ki gën a gàtt fan ci ñi yàlla bind xam nga ko waxoon naa la ko de kan la weñ waxoon naa la ko fii man nag defe naa dema àndaale kàccir yi boo ñëw assis da ngaa jaar di teg ci taabal bi nga pendal carte la pare waaw de boo ëllëg boo nag maandale benn kii bu ndaw boo ko laajatee lu ma ko waxoon xamu ko dégg nga lu teg ko ci taabal weñ moo gën a gàtt fan ci li yàlla bind mbaa yëg nga ne moo ci gën a gàtt wërsëg moo ci gën a gàtt wërsëg weñ du commencé mukk ñam mu bees na nga ko seetlu rek aw des rek ak xaaraan nag ni mu ko mënee waaw kay foo jëlee si woon ni dajji marché balaa dinaaw ñëw toog ci wet gi la xaar foo defee nii ma daw ñu cëpp pour daw taxaw fële du kere yi axarem mukk xam nga lu ko teg bari nelaw fii ne mooy jëkk a tëdd te muy mujj a yeewu su yeewoo ne fekk yàlla séddale wërsëg ba noppi te desee lay jëm xam nga lu muy féete woon ndax seetlu nga weñ mu daal ba noppi ngay assis seetluwoo ko bu dee cëpp baaraam bi tuf li daal nii raay ci kanam ba toogaat na nga seetlu lañ ko daay loxo yi lay def waaw daal def ci kanam ba toogaat ñii parce que dafay fekkul dara muy tef li di mar rek boo amee nag loo xam ne dafay fanaan ci suba gi bu yeewoo moom ca loolu la jëm fekk nit ñi moom lekk nañ bi yàgg ba ndikki desetu kaas desetu bool toilette muy foos wala boog ku salte lool nelaw ba ay xaam itam nekk ci kii yi te sën mu wut waaw kooku mu am naa moom affaire ku mel noonu maanaam bu dul yeewu fajar suñu borom nee na yaa kooku yéen a tolloo wërsëg kon da ngeen jàpp kooku ci ñàkk yeewu yéen ñi bari nelaw mu ngoog laa hawla wala quwwata ma del si ci séese bi gis nga dañoo wax ni soo ko dee def benn yoon kese sax rek dafa bari njariñ nag ngay dugg ci foo xam ne da nga fay ragal benn àll wax Faatiha wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim ëpp ko sa loxo walaay ko sa mbagg dem doo joom mukk foo xam ne dañ fay jommee gis nga tàkkatil bii woo ko kenn laaj nag nañ ko seeti gaay ñii defar li nga xam bu ñu la fetalee lu tàkk cartouche bu ñu tiiree ba pare la ñuy jël loolu nekk ci kaw lu dooree li soo ko tojee dana am ay grain yu nekk ci biir
soo ko jëlee boole ko laa hawla bi ak yooyu gars yi def mooy li nga xam ne boo ko yoree arme du la gaañ mukk xoolal loolu gis nga moom mi tous les jours li may daw mooy li may xëy li may dugal te gars yi dañoo sawar ci man kataba mooy boo ko bindee dañ ci sawar loolu ñoom loolu képp la ñuy ngor boo ko bindee boo ko jàngee waaye kon tuuti rek ndax loolu nga wax soo bindee laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim li mu araf yi maanaam laam bi ñaari araf la hawla nga def benn araf ayin bi waaw laam ba araf yi jeex loolu doo nga calculer leen ko bacca wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim ni araf yi toll nga bind ko saafara bind ko téye am na programme yu bari waaye boo bëggee nopp rek yonent bi waxul woon loolu ndoxu teen la wax wala muy lu jóge ci teen wala dex guy daw wala géej kon waxul lu nekk ci ndaa ba pare da ngay fekk dex guy daw wala ca teen ba ndox mu bees wala asamaan suy taw wala ci géej gi nga dem jël ndoxam moom ngay jàmbi garab boobu noonu nga boo ko booleeg sam-sam jàngoro bu mënul faj ci nit boo ko naanee sangoo ko amut même bu dee da nga AVC bu dee da nga paralysé bu dee da nga am biir bu ngan da nga am biir bu ndaw ndigg luy métti tànk yu métti saxoo ko rek nga ko yàlla suñu borom mi nga man dina ci génne soo ko gëmee laa wax il faut essayer dégg nga ko laa hawla wala quwwata illa billahi wax nañu ko def 111 fois maanaam jëm ci kër buur dañ laa jox convocation wala yéen sama gars yi nga xam ne ay fals ngeen di jaay maag assis na soxla nañ ci montar yi te ngeen bañ ta seen takk ne waxoon naa la carabinieri nga ne xawma ko xanaa xam nga ko tey ok mooy lan doo góorgóorlu tuuti nag yow tamit jàppale ko man dama feebaroon. waaw kii vitamine C nga ko war a wutal assis bi ngay ñëw mu andeti ku mel nii dégg nga ay sama xamoon daa deskate woon di fejji waaw dégg nga ko gi nga boo ko defee nii boo xëyee liggéey ko moom 111 fois da ngaa julli soo ba pare def ko 111 fois xëy gàddu sa saak dem xanaa police bu repp lay jàpp waaye bul tooñ de rek waaye sama xarit bul tooñ waxoon naa fi ndeysaan soxna su ma dégg muy defar ay kayit nee ma la nga waxoon ni sàcc gannaaw jàmm ba pare di jàng ko pour muslu man la du sotti mun ma dégg naa la waaye moom laay waxaat nii bu ma lay wax prothèse boo war a defal ci sa bopp pour beneen de sa yaram day fekk yow nekkal ci dëgg ba pare bàyyi yàlla sa bopp képp ku jóg pour attaquer la suñu borom attaquer ko soo ko jëlee moom mu boole ko benn aaya bu ñu wax wallahu yahsimuka minan nas yonent bi alayhi salaatu wasallam da ko jëfandikoo di lii ma lay wax nii sunna la wallahu yahsimuka minan nas mi ngi ci alxuraan moom tamit inna kafaynaakal mustahzihin aaya yi nga booleeg moom benn bu nekk boo ko bindee ñetti yoon sange ko sa bopp wala sa njaboot kenn ku leen mën a lor amut te surtout nag ñi nekk ci biti nii nga xam ne yenn saa yi dañuy wax seen doom yi dañ leen di lëjal parce que nit tubaab yi dunde seen xale yi en général ku ci am 12 ans 13 ans 14 ans 15 ans da ngay fekk tubaab yi ci seen mode da ngay fàttali africain nga bu dee ca tox ba yaa nga bu dee ca naan nga yaa nga bu dee ca taxawal ba yaa nga ca soo bañee sa doom yàqu la hawla wala quwwata illa billahi al-yaasin bi boo ko booleeg aay yi ma la wax nii ñoom boo ko boo leen ko joxee bu ñu ko jëfandikoo ci kàttanu yàlla suñu borom da leen aar loo ci doon lu tuut rek yàlla dimbali la la hawla wala quwwata illa billahi al-yaasin 111 baax na boo bañee dara lor la la hawla wala quwwata illa billahi al-yaasin 75 fois mooy juróom-ñaar fukki juróom baax na soo bëggee sa wërsëg ñëw la hawla wala quwwata illa billahi al-yaasin 11 fois baax na après julli bu nekk boo bëggee foo nekk am fa doon am fa baat maanaam milieu boo nee génération boo nekk da ngay am kàddu ci seen biir baax na sooy jël micro sax wax ko assis wax ko doo tricher te looy wax nit ñi dañ koy dégg te seen dën yi lay dal ndax wala ko dégg soo ko defee 1111 nag dëkk bi bu fi jinne dëkkee maa rab maa saytaane moom dañ ko abal la xanaa loolu doy na